appel bu neex la. appel bi dafa màgg bi ren. dafa màgg waaye nag bàyyi laay woote bàyyi laay du lu ndaw. njabootu bàyyi laay képp jóg bàyyi laay du lu ndaw. appel bi ren appel bi dafa neex dafa naat te di gën a naan boo amul sens appel bi barke alxuraanu karim appel bi li may xëy ñii. dina dem ba aéroport jas aéroport appel bi boo amul sens kërib lay nangu. lii ma gis bu may xëy ñi ren appel bi ma gis day gën di màgg waaye nag bàyyi laay daa màgg. waaw di képp kuy laayeen. maa ngi contacté ci yow maa ngi lay ñaan appel bi appel ren bi déwén bi fekkaat fi parce que nag kii randuloo kii gi ne dëkk segg dëkk muus dëkk bañ defi parc an kon ko war a ñaanal. ko jarul ñaanal sax parce que suñu borom ñaanal na ko ku randuloo kii jot ñaanal. doon ñaanal ay doomam di ñaanal ay sëtam. di ñaanal ay xaritam di ñaanal képp ku njabootu bàyyi lay gépp. di nuyu nag sama xarit sama lépp muy sëñ Bass. xam ne dara ñor ko ci àdduna bëggul oto bëggul terrain bëggul avion bëggul dara. xam lu ko ñor bërëbu maamam bii moo ko ñor. parce que yal na la yàlla gën a taxaw yal na la yàlla suturaal yàlla lopp yàlla nga ko defal parce que nag mooy rasulillah. mooy rasulillah dëgg la. bu dëgg neexee yéen nag. mooy rasulillah. wallaay dëgg la. yal na yàlla def jàmm di nuyu sama yaay fàtte woon. borom gàmm ko rek yal na la yàlla suturaal.